Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. kon xanaa sëriñ sang ñuy nuyu jotaay bépp rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. muy nuyoo boo xam ne mu ngi bàyyi ko si sunu jëm ji di xeebu ji jëm si mboolem ñi nga xam ne ñoo teew si jataay bii waaye di ko jaarale si sa jëm ju tedd ji ak njabootu Cheikh Fall gi nga xam ne ñoom laa àndal ak ñi ma fi fekk di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi teew si jataay bi ak mboolem koo xam ne yaa ngi nuy teewlu waaye di leen nuyu nag si turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am si liggéey maamam bii mu taw mu yóbbu ko fu kawe njortam ànd ko taalibe yépp kaddu gi may joxe nag kaddu Serigne Amdi Fall la moom Serigne Modou Mbenda ndax moo ma woo yebal si ma si jataay bii si bërëb bii ma ànd boole ma ak ñi nga xam ne ak njabootam lañ ak ñee toog ñëpp di ak njabootam moom kàddu yu ma wax xëy na dinañ ci egsi si kanam tuuti du yàgg sax ndax kàddu yi xam naa lu duy tënk lay doon ndax sëriñ bi moom li mu wax weesuwul ay seere rek seere yoo xam ne sëriñ bi dafa wax ni nan ko seereel jàmbaram ji ci kanamu bokkam yii muy li ñu bari wax ñu fi jaar mu mel ne ñoom li ñu wax lépp dafa tàbbi ci biir kàddu yi sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda sëriñ bi dafa ma wax ne ma soo demee foofee nga xam ne mooy paaleen nga xam ne mooy cosaanul sama jàmbaar ji na nga seereel ay bokkam na nga seereel waa dëkk ba ak la ko wër ne Omar Seck gërëm naa ko sant naa ko yaakaar naa suñ ko waxee sax mën naa bañ a jaaxal ñu bari ñi nga xam ne ñi ngi koy topp te di ko déglu fekkoon ni jaajëf day doy kon ma xam ni moom li mu ko dégg moom doyal na si kon sëriñ bi sant na ko ba tàyyi sunu kanam ñu mat si seere sëriñ Abdou Lahad nag dafa waxoon ni maane nee na maane fu mu jibe rek moo ne amatu foofu yoon sëriñ bi nag dafa def dane maane ndax moo waxal boppam Omar Seck sant naa ko gërëm naa ko Omar Seck sant naa ko gërëm naa ko Omar Seck góor la loola la mujje wax Omar Seck góor la loolu yàlla seere na ni sëriñ bi li mu seere lépp ci Omar Seck mënumaa sax fàttaliku wax ko ci jataay bi barkeb seere ba te jubluma ci xaj na lu neex kenn waaye man mii li ma fekke sëriñ bi wax ko ci Omar Seck mii général mënumaa seere lépp mënumaa nettali lépp loola Cheikh Fall nag dane woon ku ñaan ñàkk boo jëndee am Omar Seck li mu am may ñu ko sarafuñ ko dañ ko koo jaay njëgguleew dam ku nekk kër Cheikh Fall di fi yëngu xam nga ne Omar Seck lenn rek kay ak bëggam muy liggéeyal maam Cheikh Fall rek amul gën mu bëgg soxlawul dara bëggul dara man mii di wax de yàlla seere na ni mi ngi nii yàlla rek a nu tiim léegi sax ma ñeewante ko ba déy ko ne ko général sàccal sa bopp ci dara ndigal lii nga nar a indi jéemal lii defe ko nii ak defe ko nii ak defe ko nii
waaye suñu waxee maa ngi moom ba tënk su ma wanee ginnaaw ne skis mu waat ma ne ma sëñ bi daal xam naa li nga wax lépp yërëm ma rek nga si jublu waaye sama xol daal attanut loolu man daal lu ma am Cheikh Fall rek loolu Omar Seck bu bëggoon yi fi boppam yi fi àdduna kon yor na si lu dul jeex kon yor na lu dul jeex xam nga dafa am loo xam ne sëriñ bee ko wax am loo xam ne mën naa koo seere sama digg ak moom ndax lu si bari maa ngi moom dañu ko ànd nu mu gën a tare nag fa mu gën a tare yenn saa giñ naa Cheikh Rafal ni fàttalikuwuma fu ñu toog fukki fan ak juróom yu ndigal dalul ci kawam moom bu dul ndigal lu rëy lu mag loo xam ne ñëpp dégg nañ ko dina doon ndigal loo xam ne danañ ko xeeb waaye ndigal loo xam ne lu mën a indi fitna la moom xam na ko léeg-léeg mu toog ba heure bii sëriñ bi woo ko ne ko bu subaa na nga togg ay ñam yóbbul ma ko barab sàngam mu topp guddi gi wuti ab gàtt aw nag wuti la koy togg wuti la koy defar balaa bët a set dina fekk ñu defar ko leweteel ko ba taxawaay ba lépp mat mu def ko ni ko sëriñ bi bëgg léegi-léegi sëriñ bi woo ko yebal ko fi barab ne ko boo demee yebal sa barab boo xam ne bu fa demee am na lu fa war sëriñ bi te la fay war sëriñ bi moom moo koy def moom moo koy taxawee loolu noonu matañ ci seere yoon wi nag sëñ sang man dama jàpp li nu fi Seere Fall bàyyil si ndono bu weesoo bëgg sëñ Bàmba te yàlla tax mooy liggéeyal ko rek amul leneen liggéeyal sëñ bi rek moo nu fi bàyyi wala ku xam beneen yoon nga wax nu ko waaye sëriñ bi lii rek la nu fi bàyyi ñu jëfal sëriñ bi jëf ji nag lay tax mu wér mooy dafay am lu ko taawu muy ak cofeel yàlla sax dafa feeñal ak cofeel bu doon kuy amub xol la ñu ne yàlla ab xolam Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam la ko jox moo ko tànn ne ko yaa ma gënal ñëpp ku la gëmut ab yéefar la sëñ Tuubaa bi muy liggéey Rasulullaahi dane liggéey bi mu koy liggéeyal dara waralu ko lu bëgg jëmmi Rasulullaahi ji rek soxlawut leneen xoolul leen bëgg jëmm ji rek ba lu mu am si Rasulullaahi si liggéey boobu la ko amee loolu it mooy doxinu maam Seere Fall yaakaar naa dafa waxoon sëñ Tuubaa ne ko bëgguma àjjana ragaluma sawara li tax nit ñi di sonn soxlawuma ko man sa jëmm ji rek laa bëgg jëfin ak njëbbal bu julli rek doyoon woor doy natt asaka doy kon jarul kenn di jox sa bopp sëñ Tuubaa jarul kenn di jëbbale sa bopp bu dee sëriñ bi ni mu bu nee allah akbar mën nga ne allah akbar bu su rukkoo mën ngaa rukkoo mën ngaa sujjóot te nga ni loolu la suñ borom digle bu doyoon kay yem si rek di ko defee na ko sëriñ biy defee waaye lu tax nga jël sa jëmm sukk ne sukk joxe sa bopp àddina ak àllaaxira digge ak kan ko jox ne ko loo ma digal dinaa ko def loo ma tere dinaa ko bàyyi kon xam nañ ni lii sunu borom yor te mënuñu koo ñàkk dafa am ñu mu ko dénk fu mu ko te boo si soxlaa dina am foo jaar ngir am ko yoonu kër sëñ Touba wii day luñ ko bëgg luñ doon ay ñu sell ak i jullit buñ bëggee doon ni murit dañuy jébbalu roy maam Seere Fall rek buñ ko deful doonu li sëñ laa dox naan loo xam ne boo ko jàppagu tuddoo ab murit te boo ko bàyyee dootoo tuddoo ab murit bu la deex murit loolu rek a tax murit moom fenn rek lañ ko tënk mooy ki joxe boppam te yàlla tax ak nangoo liggéeyal sëriñ bi te yàlla tax sëriñ bi nag du ko nuy roy sëriñ bi ku nuy yaakaar la ku nuy liggéeyal la ñaari keno yooyu si la maam Cheikh Rafal teg tànkam ba am li mu am ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul sëriñ bi ku ko jéemoon a roy ba mu jéggee tànkam buntu këram ba Mbakke Baari dem si nattoom bii tànk ba nga jéggi morom ja du ko fekk si li am njariñ lépp da koo liggéey sunu borom teg ko si loxoom kenn mënta jariñu te jaaroo si moom waaye nag da ngeen di fàttaliku nag njëg gi mu jënde loolee li mu ko jënde laaju ñu ko woon alal de luñ ko laajoon laaj ñu ko woon alal laaju ñu ko woon it deret ndax yooyu jeexoon na si lislaam amatul moom ak jaayante la woon jaayante lañ ko laajoon diggam ak boromam mooy àddina ñu war la lépp
nataal la nga xam ne mi ngi nii wala may yi wala teraanga yi tey ak yu ëllëg daal lay tegal nag li nga xam ne mooy condition bi lii mooy mën a tax nga jot si lii mu diggeeg suñ borom ne ko bu fi roogi boo ma mënee téye roogi ba du fi jógee lun ma mën a yan lu mu métti métti danaa ko yóbbu loolu la digge woon ak sunu borom roogi sàkkuma ko bay xam lu mu attan ak lu mu attanut waaye li ma mën a xam lu nu ma mën a yan bu ko sama roogi attanee sama jom dékku na ko Sëñ Tuubaa bi muy dem jom képp la demee gis nga nattu yii nuy wax biñ koy teg Sëñ Tuubaa ni nga xam ne suñ tegoon am Daam Faal nattu bi ni ma koy yëge noonu la ko Sëñ Tuubaa doon yëge waaye lim jaayante woon ak boromam moo taxoon sañul ne sañta rëccu sañta saalit sañta deltu ginnaaw mu yenu yan boobu yóbbu ko diirub li des si ak nekkam si kaw suuf ndax nattu bi kenn tegalu ko woon benn délai kenn tegalu ko woon ab diir ne xamal na ko nattu bi kat waxtu sàngam lay tàmbali waxtu sàngam lay jeex xamal na ni daal ba mu jaayantee xamal na ni moom natt baa ngi ñëw xamutoon nit kañ lay egsi ba mu si tàbbeet xamul natt bi kañ lay jeex nekk si aw tiis ak métit bu toll noonu nag te xamoo kañ lay jeex te bis bu yàlla sàkk sa pas-pas ak sa jaayante gën a dëgër loolu Sëriñ Tuubaa rekk lañ xam suñ borom jagleel ko mu am ko ndax àgg na si nattu yooyu yi ñu ko doon teg moom Sëriñ Tuubaa sañu toogati di xaar nattu bi lu dul dafay bu xamee bu yëgee ni nattu baa ngi ñëw day dox waaxu dajeeg nattu boobee te bu ñëwee da koy dékku ak jom ja ak fitwa ak ngor ga Sëriñ Tuubaa mësta yokkat mësta deltu ginnaaw mësta rëccu mësta saalit kon li mu am kenn mayu ko ko kenn saraxu ko da koo jënd mu lew doom rasulullahi de suñ boroom a ko tànn ne ko yaay gën ji mbindéef jël lépp jagleel ko jël lépp jox ko waaye li dalee si rasulullahi jëm suuf képp ku fi am ay may danga koo jënd waaye yaakaar naa may yi Sëñ Tuubaa am lii fi Sëñ Tuubaa am yaakaar naa gam-gam lemun ko ak benn may ndax moom alali boppam yëfi boppam la yor ku ñaan ñàkk nag boo jëndee am loolu la Cheikh Fall waxoon moom li mu am da koo jënd mu lew ko doom bi Cheikh Fall xamee ne Sëriñ Tuubaa wane na yoon ni lii sunu borom yor luy maye ak luy sarxe niwu si booba la Cheikh Fall moom it jaaju xam ne li mu bëgg si Sëñ Bamba ak jaayante képp a ko koy may moo tax bu ñëw jox ko boppam moom it li sëriñ bi daan wax naan ku jaay lëf te yaakaar jëgg génn na loola moomatoo ko ba mu joxee boppam Sëñ Tuubaa la jàpp ni moomatul lu aju si jëmmam moom si boppam mu dëggal ko si ay aw doxin jox ko lépp soxlawul dara mës a bëgg dara yaakaar naa tund fii ngeen dëkkee li dale fii ba Ndar jóge nii dem ba Thiès ba Ndakaaru yaakaar naa fu fiy bërëb boo xam ne mënees na faa saytoo loo xam ne mën naa tàbbi si liggéeyu Sëñ Bamba bi rek Cheikh Fall jaar na fa am na fa lu mu fa def te lépp ngir jëfe ndigalu Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul rek ba muy dem da ko ne Ibra Fall mu ne ko Fall mu ne ko maa ngi dem maa ngi ñëw diirub may na si àll bi sama njaboot gi bu nu xiif bu nu rafle bu nu jaaxle Cheikh Fall ne rëbb fa rab ya bare gis nga bërëb bii sëñ Sayar bërëb bii du hasard bërëb bii li fi ne du hasard boo xoolee taarix nga xam ni Cheikh Fall fii foo fi teg sa tànk rek mën ngaa jàpp ne dog nga fa tànku maam Cheikh Ibra ndax bi ko Sëñ Tuubaa bàyyee fii dem si liggéey bi li ëppoon si ay tànkam bërëb yii la woon mu daa fi saytoo loo xam ne fépp fu Sëñ Tuubaa waroon dara waroon ko fa fii la daa saytoo lu mu fa yóbbu ngir wuutu fa Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa dem na ba ñëw waaye ak demam feeñu fenn si ak njabootam ndax lam batale woon maam Cheikh Ibrahima Fall loolee maam Cheikh da see sax dakk te lépp lu si maam Cheikh Fall mas a jëf loola si compte Sëñ Tuubaa la def dugg directement ndax pacte bi leen lié mooy pacte d'allégeance la pacte jébbalu la kon lu Cheikh Fall def si compte Sëñ Bamba rek lay tàbbi moo tax Sëñ Tuubaa ameelul ak kenn Sëñ Tuubaa bu demoon bàyyi ak njabootam ñu jaaxle mbaa ñu xiif mbaa ñu mar mbaa ñu lot bu egsee dina fekk ay këram yépp tas
waaye bi sëñ Tuubaa ñibbisee fekkul génn kër tas. kuy dem Màkka sax dañ lay naan bala ngaa dem na nga fay say bor na nga bàyyi dépasse sa njaboot bu dara manqué diirub li ngay dem di ñëwaat ngir sag aj mën a ñoŋ sag aj mën a baax. moo tax nga xam ne sëñ Tuubaa bi muy dem bokkoon na si ak jaayanteem mu wér ko ni ko sëriñ Tuubaa bàyyi na fi koo xam ne li ko tëqale ak moom mooy ak jaayante te kookee lépp lu mu jëf si compte sëñ Tuubaa la dugg mooy lépp lu mu jëf sëñ Tuubaa la ko jëfal. lu mu jëf rek sëñ Tuubaa la ko jëfal kon lépp lu mu def si njaboot gi mel ne sëñ Tuubaa moo yëkkati si loxo boppam def ko si ak njabootu boppam. doxin woowu moom mooy law ba agsi fii nu agsi li jar a wax si lu baax lépp wax nañ ko waaye dama bëgg a ñëw def wàcc si jëmm ji nga xam ne moo ñu fi dajale tey ndax dama bëgg a wax ni li Omar Seck mii am mayee su ko da koo jënd. jaajëf moom déggoo kenn ku ko dégg te jëfoo dara ku jëfut dara du dégg jaajëf. man nag sëñ na maa wax li ma mat seere man ndax ba sëñam di Fall di Cheikh Ibra Fall ak léegi néewaa na moom mu ñëw si Cheikh Ibra Fall te fekkuma fa wala mu jëm fa te woowuma nu ànd sa moom kon jëfam lu si bari mat naa si seere. li aju si moom it boppam jëmmam akuk njabootam lu si bari mat naa si seere. ak njabootam xam nañ ko ay soxnaam a ngi fii ay bokkam a ngi fii bu Cheikh Ibra Fall soxlaa ñoom amul keneen ku ko xamante ni xalaat ngaa jàkkaarloog moom naan ko nangam. wajuram bu baax wi nga xam ne moo fi jógee moo fi mujj a jógee di soxna Xadi doonoon koo xam ne ni mu mel mënu ni woon a ñàkk mel. am na ko seere léegi soxna Xadi loolu lañ ko tuddee sëriñ Saliou Fall Fat Saw mi mu mujj si ay loxoom wéet nañ mu ne ma sëñ daam ma ne ko Fall mu ne ma soxna si de sant naa ko gërëm naa ko. ne na ma diir bi ma ànd ak moom day seral na sama xol noppal na ma mu ne ma dadaa jël ay addiye di ma ko jox dadaa togg ay ñam di ma dab di ma ko yut te mësumaa teg gën fitna. loolu dafay jeexital wala muy prolongement si liggéey ba nga xam ne da leen koo liggéeyal foo fekk dara ne fa nag daa fekk ni am na luñ fa suuxat jëmbat ko fa suuxat ko ba mu jóg. hasard bari wut de xanaa lu nu umpale xamuñu ko waaye Omar Seck mi as gor la Omar ab taalibe la Omar jàmbaar la ku amu fit la waaye ku gëm maam Cheikh Ibra Fall la. man day damay dolli ko si moom xam na ni lu yendu si man fanaan si moom mi ngi nii toog. sama njaboot ñu ngi nii ñenn ngi nii toog moom amul lum umpale si sama njaboot man moom sama xarit la barke maam Cheikh Ibra Fall xam na ko xam naa ko wax na ma lu ne si moom dinaa ko xam lu ne si man dina ko xam. li tax loolu nag mooy daf maa doy damaa gis man maane kenn newuma kenn waxloowuma maane li ne si moom dama ko xam damaa xam ne ku gëm Cheikh Ibra Fall la ngi nii. gis nga ñi mu àndal nii Omar wutut daraja ñu bare nga jàpp ne Omar daa bëggu ceex wala daa wut daraja wala daa nangam loolu nag du fi jóg. man li sëñ Moon Moussa daa xam ne sama der bi bu doon mbàjj ma xam ne nu koy waxee mooy waxtu woo jógee jëm si lu baax booy ba nga jël sa ginnaaw bàyyee ñëpp xam ne lu ne danga ko dégg. lu baax moo yombut lu baax moo maywut sarxewut kenn mënta jóg am lu baax si ak teeyug bakkan. man miy wax ak yow rek lu ne dama koy dégg te yàlla seere na ni su ma amee lenn lu dolliku ci bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall billaahi wallaahi taala barke alxuraanu karim amul leneen lu si doon liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall rek moo ma ñor képp moo ma ñor soxlu ma leneen. ñi ma xam te muy dëgg xam nañ ko ñi ko xam ni dëgg la te nanguwuñ ko xam nañ ko ñi ko xamul nag xamuñu ko
waaye kii wutut daraja. gis nga léeg-léeg nu gis mu doxe nenn tolluwaay bala fa mu toll lay doxe. nit bala ngaa mën a ànd ak moom da ngeen a fexe ba bokku niveau bu ngeen di waxe ak bu ngeen di doxe. gis nga moom la sëñ Abdou Lahad waxoon ni ku ne ku dem ma dem ku demul ma dem boo geesoo di nga gis mbooloo sa ginnaaw. loolu moo ko dal. newoon naa ko ba ma koy wax loola dégguma sëriñ bi wax ko ma dox ba yàgg ma dégg sëriñ bi waxal ko boppam. dama ne ko woon Omar doxal dem foo teg sa tànk morom ji dana ko fekk si. ngërëm yi nga dajale kenn mënu koo dajale ba noppi sa tànk di traîner si ginnaaw sa kanam da ngay dox dem. gis nga ku la séentuwut si kanam moom tardé na mang sa gannaaw te du la dab mukk sa dina. yoon wi jëf képp la. yoon wi jëf képp la. li muy jëf tiitaroowu ko damoowu ko. li muy jëf tiitaroowu ko damoowu ko lu mu jëf si sëriñ beet wan na ko ginnaaw. doo ko dégg fenn mu nettali ko mbaa mu tudd ko. te xol bi fa mu àgg si jëf dafa kawe. man lay fekk ci sëriñ bi buy jox sëriñ bi li si ëpp si sama loxo lay jaar ma teg si loxol sëriñ bi. léeg-léeg mu am ndigal yoo xam ne dama koy ñeewante lool waaye barkeb Cheikh Rafal bu may wax ne ma di dalal sama xel bu may wax ne ma ndigal li de sëriñ bi mat na xel mi dal na man duma sa gëm la muy wax lu dul ma jël sama bët teg ci lépp nag lu fi mas a jaar. lépp lu fi mas a jaar keroog bañ ko joxee ndigalul mbaarum kër maam Cheikh Rafal gii muy mbaar mii tey boo duggee kër Cheikh Rafal mbaar mi ngay jàkkaar lool. keroog ba nu ñëwee di ko rëdd bu ma xoolee mètre bu ma rëddee jàpp ni nañ yem fii mu ne ma de may woo sëñ Fallu mu sëñ Modou Minta ak sëñ Moussa Mbar noo fa bokk yendu. sëñ Fallu ne ma sëñ Moussa Mbar ne ma nattal fukk ak juróom-ñett nii. nattal ñaar fukk ak juróom-ñett nii muy 18 sur 28 boobu koor gi des lu mat weer walla weer ak dara ñu war a àggale mbaar moomu war a song mbaar mee ñuy togge ndogu yi mooy mbaar ma sa biir te mbaar ma sa biir ay tool la de waaye budget ba moo ëpp mbaar mi nga xam ne dañ koy war a kuule. ñu ñëw maçon yi commencé ñu gas fondation bi muy 1 mètre 2 mètres ci suuf wala 1 mètre 80 mu xóote ma ñëw ne ko ne leen lii ngeen di gas jaaduwut lii mbaar képp la dara tegawu si. mu ne ma koy liggéeyal maam Cheikh Rafal da ngay liggéey loo xam ne fii ba àddinay tukki dara du sikk. jumaa jaa ngi nii sëñ bi nee na ñu defaraat ko de waaye lañ say defar du bari de xanaa couleur ak peinture. mu ne ma nañ ci sóobu rek. keroog bi ñuy àggale mbaar mii ñu xam ne mbaar mii àgg na bañ jébbale ko war a àggale mbaar mais koor gi des ñaata fan juróomi fan man maa dem woo menuisier métallique yi ne Touba Cheikh Fall mu wol ma mu buub ñoom ñëpp ñu ñëw kenn ku ne indi sa poste ñuy liggéey guddi ak bëccëg bañ ne suba la ñuy mbaar mi àgg si guddi gi ñu xëy taal ndogo yi si biir mbaar mi. ma ne ko li nga yéene woon Cheikh Rafal bottal na ko defaloon na la ko. booba am na ñu nekk si ginnaaw naan dafa waane dafa sob lu tax muy jëngul lu tax muy yanu lii lu tax muy def lii ma ne ko doxal rek bu dee dëgg la Cheikh Rafal dina ko def mi ngi nii toog. billaahi barke maam Cheikh Rafal lii laa ko wax dama ne ko Omar lii ngay def bu dee dëgg la lu wér la liggéey bii da nga ko àggale te danañ ci tàbbi ni ko sëriñ bi bëgg danañ ko ni defee. bañ ne suba la koor gi mboolem luñ fa war a suude mboolem seng yu ñu war a defar si biir mbaar mi lañ taale ndogu yu jëkk yi premier ndogu yi si biir mbaar mi lañ ko taale dara du si yamu si mu ne mu dem ànd ak ñoom wuti ay nag yu mu war a wut sëriñ bi yu mu war a yót sëriñ bi yaakaar naa lam fa jëkk a indi 2 fukki yëkk la ak juróom-ñett yoo xam ne sama loxo la ko teg maa ko jébbal sëriñ bi si koo xam ne
yaa ngi jébbale léegi liggéey boo xam ni kenn xamul nu mu toll. bari na ñu àndoon ak moom si alali Cheikh Fall booba lañ daw bàyyi moom mi ngi nii. booba lañ daw ma ne ko ñii sëriñ bi booy boo nga baleen moom xam na li may wax. ndax ku liggéey boobu ñu koor nga war a indiwaat ay kumte lu toll noonu si ay kumte te ni nga ko répété si premier kumte noonu nga ko fas yéene répété deuxième ak troisième loolu nag boo ko waxee ab ragal wala ku fonk poosam danaan kii daf maa bëgg bii meel fekk na moom xam na ni Cheikh Fall loo bëgg a barile nangu ko koo jox loo bëgg a barile rek nangu ko koo jox. koor googee jébbale na ñetti kumte yi benn bu ne ay lim si ay yëkk yoo xam ne ay kilifa sax a ngi fi yoo xam ne yëkk yu toll noonu indiluñ ko sëriñ bi te murit yim si àndal rek la si àndal. daana egg si dem si ak daral xool dag yi gën a rëy mu jël ko indi ne borom na yi ma Cheikh Rafal laa ko yut dinaa del si fay la mu ngi nii de xam li may wax xam na ko de. daan dina wax ni bor bu ma lépp bor def si maam Cheikh Fall ku ma si jàpp ma damay sant yàlla rek. dana jël alali jàmbur sa dalal ga yut maam Cheikh Fall daal di génn di dox nag ngir wut lu mu ko fayee waaye waxtu wu ko mas a def bu génnee balaa dox ñaari jéego wallahi asim nu wo moom xam na jaar na si ba tàyyi barki dem ba si mujj ñaar fukki millions ak juróom-ñeent yi 25 millions yi mu jébbale keroog bi mu toogee si këramu sëriñ bi jaayanteeg sëriñ bi ne ko fas naa yéene sëñ bi da ko ne Omar Seck mu ne ko ndigal laa ngoog fexeel ba bu la si kenn man yaa ak alali maam Cheikh Fall ba mu génnee jaayante sëriñ bi dafa génn am ko ko woon ne ko sasoo naa juróomi million si saa si kenn nit daal ne ko nag bëgguma kenn tudd saw tur dimbali ma bëgg kenn tudd sama tur mu doxal liggéey ba yaakaar naa waa Amérique dëkk ba waa Washington 12 millions lañ dajale teg ko ci ab loxoom 12 millions 500 mille lañ dajale teg ko ci ab loxoom mu dajale moom jëmmi boppam 13 millions muy 25 millions 500 et quelques mille mu teg ko sama loxo ma teg ko ci loxol sëñ Amdi Fall mu jëm ci liggéey jumaa ji loolu du ay caaxaan sëriñ bi kon yow jàmbaar la sëñ sang moom jàmbaar la ay bokkam xam nañ dañ koo war a xam waxuma nu ngir defal ko promotion moom Cheikh Rafa la ko defal promotion sëriñ Cheikh jëmb gërëm na ko sëriñ Amdi Fall gërëm na ko yàlla na yàgg lool leen ko gërëme nag du ay naxa li may wax nii ku ma jaral wax lu du dëgg wala lu nekkut amul ci àdduna barke maam Cheikh Rafa waaye jàmbaar la de ku gore la ku baax la tur wi ñuy tudd nag naan màggal gi dañ koo tudde sëñ daam sëñ Amdi Fall la ko tuddee daa jaar ci sama jëmm ngir wane ni léppam sëriñ Amdi Fall li ngeen ko fi jox lépp sax nee na sëriñ Amdi nañ ko yot sëriñ Amdi Fall ndax moom léppam Cheikh Rafal la kon sëriñ bi Omar sa bokk yi fi teew si dëkk bu tedd bii nu xam ne sëriñ bi nee na mi ngi leen di seereel ne leen sant na ko gërëm na ko mi ngi koy ñaanal ñaan goo xam ne am na lu mu la waxoon de xamatuma sax am na lu mu la waxoon nee la Omar tànk boo jéggi morom ja dana ko fekk si ndax sant naa la gërëm naa la daal ne la Omar Seck góor nga Omar Seck góor nga wax na la ko ñetti yoon ak yeneen yu dul jeex loolu ñëpp si mat seer ndax léegi vidéo yi bari na lu nu def ni ni dégg ko waaye nag léeg-léeg mu am détail yoo xam ne desu ko vidéo moom xam na li ma wax kon yàlla la sëriñ bi dollee jàppale man nag loolu dong laa ko jàppee sëñ sang sama xarita sama njaboot xam nañ ko samay waa kër xam nañ ko samay xarit xam nañ ko te li ma si dal moo si dal sama bokk yii ma àndal ñoom ñi ñëpp yaakaar naa tey jii bu du woon xew-xew yi am ak jafe-jafe yii mboolem njabootu Cheikh Rafal gépp daan fi teew ndax ñëpp am yéene si moom ñëpp ko sopp ñëpp ko bëgg kon nag ñu ngi leen di sant leen gërëm nun ñëpp nu ñaan nag sëriñ Ndamaata dana wax ni yàlla sama borom dafa def mu jaxasoo ak boromam di doomi sëriñ Ibrahima Mbakke moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaar naa léegi si bëccëg
biñ nekkee ci néeg bi léegi la ma sëñ Ngunda woo ne ma sëriñ bi nee na ngeen ñëw ndax sëñ Damaate lañ wax ni léegi ma wàcc ab liggéey. nuyu Baye Daam waaw dama ne dañuy jaar ci yow gannaaw yaa fi teewal ko nuyu Baye Daam ci turu sëriñ Amdi Fall nuyu mbooleem kilifa yi fi nekk ci turu jëmmi maam Seera Fall di leen seereel ni seen doom ji seen sët bii fam fee mu nekk ci ëttub maam Seera Fall ma nga fay liggéey loo xam ne ñëpp xañ nañ ci loolee nag fii la ko nàmpe fii la ko taataane fii lañ ko ci toqee sëriñ bi wax na mi ngi koy sant di leen ko seereel mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal loolu nag tàbbi na agsi na fi yéen ñëpp di sant góor ñi di sant jigéen ñi sëñ Saer ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci taxawaay bi di dégg lépp muy neex lool nag waaw xañ na nag jot geeg yooyu xaw naa ki fin waaye ñu ngi ñaan sama borom gën laa jàppale gën laa taxawu ba yéene ji nga am suñ borom mottali la lépp barki maam Seera Fall waaw suñ li nga wax léegi da nga ne suñ borom mooy jagleel kawar googu nga wax nun ñii de Seera Fall ay suñ maam waaye amuñu ko de am sëñ bi am nga si yow maanaam mbirum Cheikh Rafal moo demee noonu gis nga yëf yi nekkul foofu de danoo dafa am lum nu jàngal gis nga mbirum Cheikh Rafal lu nuy jaay maanaam pas-pas la waaw ñi ngi sàkku nag suñ fi mënee am nga baaxee nu si ñi ngi nuyu sunu waa kër yee suñ sang sa waa kër yële mu ko ak saa waaw karaw gaa ngi nii de waaw Fall waaw soxna Moomi Fall moom sëñ Mbàkke Modou Mbend ak soxna Ndey Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbenda ak ñi ñu àndal ñëpp ma xam mënuma leen a lim wax dëgg yàlla ñoom ñëpp a nga ne ñu ngi leen di sant ñii moom sëriñ bi xam nga ko say rakk yu baax yi waaw ak bokki taalib yi sëñ Omar ñëpp a yéene woon a ñëw barki maam Seera Fall ñëpp ay bëgg a ñëw waaye xaj na jumtukaay yi ñëw yi xaw a doy waar waaye ñëpp a bëgg. ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi. yaa waroon na wax sax danga maa di am mbégte bu yaatu ci jataay bi ci jataay bu tedd bi nga xamante ni wax dëgg yàlla dañu ñaan yàlla rek suñu borom fekkaloo ñu ko bu fekk ko ay at mu am ay kàddu nag yoo xamante ni général daf ko ma ko déey sànq jëmale ko ci yow ci jëmm ji muy ak cant goo xamante ne nee na lott na ci génn ko ci xelam ak xolam mënu ko jàllale ndax tolluwaay boo xamante nii am na ko ci sa jëmm ji jàpp na ne bu jëloon kàddu tey di wax xalaat na ne wax ji du àgg ndax xam fi nga ko teg xamit li nga koy jariñ guddi ak bëccëg ci taxawaay boo xamante nii jàpp na ne ñun ñii di wax am na lu ñu ci xam bu baax ndax sa digganteeg Omar jàpp nañ ne mbooleem koo xamante ni yaa ngi ci kippaaru Cheikh Rafal rek xam na loolu ñëpp xam nañ sa digganteeg Omar kon bu yëkkatee kàddu yu mel nii jëme ko ci yow xam nañ lu wér ci moom la kon li mu wax rek mooy nee na mi ngi lay ñaanal sun borom taxaw la dooleel la ba liggéeyu Cheikh Rafal bii nga engagé sun borom jàppale la ba nga àggale ko am na mbégte nag lool moo xamante ni xañ na ni ma ko déyee daanaka sax bi muy wax mënut a àggale wax ci rawatina nag xam naa bu jëloon mi ko day ci lay raw kon sant na la gërëm na la nii nga defe taxawaay bii nga am tamit jëmmal ko ci bisam bii ñëw ci biiri mbokkam seereel ko lii ndax lii nga ko wax tey moom mënu ko woon a wax tey wax ji dafa la ñuy wax rek wax ji day tungam seede kon li nga wax lu wér la luñ mat seede liñ fi wax yépp it képp ku ne xam na ne lii nga wax ci Omar loolu rekk am kon nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di ñaanal sëriñam bu tedd bee suñu borom yàggal ko fi wéral ko loolu nag nee na mi ngi koy sàkku sa jëmm ji bég na xolam sedd na kon kàddu yi mat na li nga war a wax lépp wax nga ko sa diggante ak Omar xam nañ ko ñun ñii di wax mat nañ ci seere sëriñ Amdi Fall mii toog mat na seere ndax li nga nett li yëpp mënoon nañ la ko waxal wante xam nga ne dëgg la tey yow ku la xam ci dëgg rek la xam say wax mënoo tricher doo wax lu nekkul ci sa jëmm ji lépp loo wax rek
buñ ko xoolee sa jëmm ji gis ko si ndax da nga koy doxee di ko wax kon bu la santee rek xam nañ ne lu wér la séq nga ak moom ay teraanga yoo xamante nii dee na ma ko sànq loo xamante nii jëf nga ko te man mii li ma lay jege-jege yëguma kon loolu dafay wan ne yow li ngay jëfoo ko ngir doomu aadama da nga koy jëf ngir sa diggante ak moom ndax lii ma dee kat mënoon naa ko biral ñëpp dégg ko wante doon na loo xam ne xañ na ba nga koy jëf sa diggante ak moom rek a tax nga def muy teraanga joxe da nga koy yëkkati jox ko mu doon loo xamante ni nit ku ne bëgg nga ko di ko dara joowoo loola nag xam na ko te xam nga kon jërëjëf ñu ngi lay sant di la ñaanal kàddu yooyu rek la waxoon ne nañ la ko jottali muy ak kàddu yu sant lott naa si loolu nag jërëjëf Fall macha allah jërëjëf. Kawsara Fall info Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer